ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal comme ni ñu koy defee saa su nekk noonu lañ koy defee bu laa ko ñëw seet si ndaanaan champion mooy ki nga xamante ne mooy Reug Reug moo doon jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy Sa Thiès démb fee ci arène nationale coow li bëri na nag ci première action deuxième action ñii ne kan ak moo xam Sa Thiès ne lu ne fànn kenn ko ji te ñu seet si ki nga xamante ne mooy Reug Reug ci biir stade bi Reug lañ jox victoire mais ñoom ne nañ dañuy bind li nga xamante ne mooy recours Sa Thiès ne Reug Reug sax dañu xool waa CNG sax waruñu xaar recours dañ ko war a jox victoire léegi nag ñoom ñaar ñoo doon bëre ñoo nekkoon ci géew bi moment bi ñu ne 4 appuis moo am li tax Sa Thiès dem loolu Reug Reug dina ko leeral ba xam arbitre dafa sifflé dafa dox seen diggante wala waaw wala déet ndax ku ne xam ne ne l'arbitre c'est le maître du terrain mbiib moo leen di boole moo leen di tàkkali wóor maa ngi leen di nuyu ma ànd seen lay marqué sama conseil maa ngi leen di waaw maa lay fay di wax auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim dinaa di sant yàlla bi di sonal tamit di ñaanal sama yaay yàlla fi yàlla bàyyi ba si kanam kanam di ñaanal sama papa ak sama papa ñu ngi leen fi daw si am na leen di ñu fa fekk am ñu fa fekk di santaat yàlla bu baax a baax di leen nuyu yéen journaliste yi di nuyu waa Thiaroye Géej aw ma seen fay mention spéciale waa Thiaroye Géej ndax gis naa niñ ma taxawoo gis naa niñ def stade bi kon leen aw ma seen fay waaw ñu ñaan yàlla suñu borom defal leen jàmm ak waa Joal waa Petite Côte aw ma seen fay ndax gis naa liñ def lépp gis naa ko daal di nuyu fukki pénc ak ñaar yi di gërëm waa Bargny ndaa yaan seen waa Jalaaw ñangan maa ngi nuyu daal ñëpp bu ma limee damay jum di nuyu waa Thialaan Jomar ñooy joor Falier Sow Bassane Bassoul Ngajoor waa Jinda Nangan Samb waa Fimela waa Diofior waa Njila Seen waa Fawoy ñëpp maa ngi leen di nuyu nag gis naa ni taxaw si combat yi surtout waa Mbelem ji waa Gandiaye waa Kaolack aw ma seen fay gis naa ni taxaw bu baax a baax a baax waa Ndios man tamit aw ma seen fay jàpp nañ ci di nuyu ñëpp di santaat yàlla bu baax a baax di julli si yonent bi. ayca ñu dem ci li nga xamante ne mooy sa diggante waa Guédiawaye nga jógee ci guy bi ñëpp doon la xaar ci kaw nga ñëw jël Sa Thiès ñu doon njëkk a dox sa combat ak Sa Thiès sa combat guy gi taxaw bi mu jeexee ñu doon xaar feneen lan moo war a jël Sa Thiès bi dafa am lu bëggoon a wala da nga ñàkkoon adversaire moo fi sosoon lu tax nga Sa Thiès. non loolu sax moo fi sos coowu làmb nag moo ñu boole dina ak làmb mais loolu moo fi sosoon am na yeneen adversaire mais xëy na dañoo waroon a bëri nañ yàlla suñu borom may na ma ndam ama koy sant yàlla bu baax a baax a baax. tey loolu. waaw ndam li dinañ ci ñëw. waaw wàccaay combat bi diggante rek Sa Thiès coow li bëri. lan moo waroon coow li bëri da ngeen doon jaay combat bi wala da ngeen doon nattante di wane ne que ñaari xale ngeen dafa war a neex ko coow li dan moo tax mu bëri ay xëpp na ma gànnaat xëpp ma gànnaat. waaw mais xam nga tey jii mooy li may wax lamb moom promoteur ku la fay ay millions nga fiy nekk di yaafus borom doon dañoo fay xaalis dañuy neexal lambam ba mu neex pour ëllëg ñu soxla ko bëgg mais ñun duñu tooñ ñun moom ku ma xam ne ci lamb du ma tooñ bugguma sax kuy histoire waaw ndax lamb la sport la waaw. ayca nga ne fukki combat nga daan Sa Thiès 10 jël yu bokkul bi mu ko demee jëli tey nee na yow da nga ko bett dafa foogoon ne jiixaat nga ko indi sampu jaaga raay lan moo changé si buña waaw moom Sa Thiès moom xanaa Sa Thiès kon day wax ñaari wax ndax Sa Thiès moo fi waxoon ne man li may bañ dina ma ko def ah moom moo ko xam xëy na moom moo wax loolu beneen bi mu ne moo ma mën foofu dina ma duma nangam jour boobu ma nangam duma am dara dégg ngeen communication bi waaw. mais nee na dafa doon xaar nga sampu jaaga jixaatam. waaw jixaat bi da ngay jixaat ko xam ne am na fit jixaat ak yow. non loolu du jixaat boo xam ne. kii lan lay de. ndax damaa xam ne jixaatul rek. ñeel dafa naan xanaa non man noonu xaar si jixaat. man ku ma xam si làmb am na man moom sama combat dama koy respecté. wax ji mën naa bëri nag
diisoo bi mën naa bëri mais bu sut man nit du ma yeb ñaari yoon doo ma yeb si wax ñu ñëw géew ba ngay bëgg ma yeb manta ne boo duggee si géew bi ba ma xool sama bëti xonk yi di nga tal leneen. ah bon waaw. ci biir taxaw jël nga coup gars yi ne nañ français coup bi nga jël moo tax nga yow. ban coup laa jël coup boo xam ne lii la dal ab coup gauche la non non defuma dara amuma benn lu mu def si man. wallahi laa si da nga kaaw. billahi ko deeg sa bàmmeel billahi wallahi tallahi saa kees bu ma dóoree comme xale moo ma dóor yow sérangé wu ma sax barki sëñ Bamba billahi wallahi du ma si wax ay caaxaan waaw. potoxlu bi nga potoxlu lan nga si am waaye potoxlu bi ma potoxlu loolu yëpp làmb la ndax man làmb laay def. loolu la ñu bëri loolu. non man laa la wax man kenn du ma wax lii ngay bëri tamit dégg man làmb baax na ba man duñ ma conseillé nan laay bëre ndax lépp mu ngi fii macha allah yàlla suñu borom fii la ko def yaa may dégg xam nga loo may wax teewal respecté ka xoolal ñu topp sa ginnaaw jox ko cëram loolu lañ may wax mais ay kantaan lii ngay def wala lii ngay def non non loolu ñeneen nga ngay conseillé mais pas man ndax yàlla suñu borom may na ma lépp mu ngi fii waaw. mais moom nee na moo am victoire léegi ñu ñëw ci 4 appuis gars yi di wax 4 appuis du 4 appuis nee na moom mosul gis victoire CNG dañu ko war a ñëw victoire sans autant que muy jënd yow léegi 4 appuis loo ci saa kees moom na gëm yàlla 4 appuis def àdduna bi yëpp nag. xaaral yëpp nee nañ da nga def 4 appuis. non non xam nga arbitre c'est le métier du terrain. léegi tey jii ak nu mu mënti demee. waaw man ku sifflet avril bi chaque jour sama xel lay ne dama koy bàyyi xel. sifflet kan arbitre bi. ah ok. yaa may dégg bi mu saa kees bi mu dawee ñëw ma jël tànk bi def rotation moom mu suru xol ma bi ma suru xoolee sama loxo bi sama tànk bi sama loxo bi mu ngi si tànk ba avant bii di tegu tànk bi jóg na bii tànk bi jóg na mais bu fekkee photo boo ko photo da ngay nekk boo ko photo da nga naan 4 appuis la pourtant amee dem kii Jackson nu mu dem gis nga bi nga ko photo da nga naan 4 appuis la mais boo ko doxalee pourtant da amee dem dafa def recours seen jeu joxuñu ko victoire amu de n'est-ce pas. xaaral ma expliquer rek amul problème non man moom sukkandiwuma fenn man yàlla suñu borom may na man dama koy sante yàlla suñu borom. xaaral ma waaye dara boobu ay fii si kër gi moom lañ demoon tey si gaal gi zibele comme niñ koy defee rek bu ñu amee victoire noonu lañ koy defee. deuxième round. arbitre bi c'est le métier du terrain moom rek laay dëgg bi ma jógee foogante naa man xeex nañ ci kaw waat bi ma jógee noonu xeex nañ tuuti. am ngeen jóg joxoon ngeen. yee xeex nañ tuuti mu fixé ma daaw dem foofu arbitre si wule foofu man maa bañoon a yàqalam ji mais ma ko toppoon man na ma kaa dóor ku boo xam ne tey jii moom du ko fooge mais damay yot sama làmb ma ak moom ndax arbitre bi sifflé wul ba léegi may wax ba may daw si moom arbitre bi sifflé wul arbitre dama ñëw rek mu taxaw mu ne ma mu doog a sifflé ne ma ne ñëwaat ko ñu ñëw ñu bëre wax noonu la demee waaw waaw. d'accord léegi nee na deuxième round bi. dafa bàyyi combat bi nga xam ne moo tax nga paqueté ko. deuxième bi bëri na gisoo ne dafa bàyyi. xanaa moom kuy jooy man daan nax kuy jooy. loolu moo xam. non dama la wax kuy jooy man daan nax kuy jooy saa kees instant bii day jooy xam nga lan lay jooy. yow nit non jooyu ma moom nit tey jii ñun ñëpp ay Sénégal lañ ñun ñëpp yor nañ xel tey jii nan laay amee ndam fële ne damay ñëw seddal sa bopp pour nga daan moom lañ waxante dëgg saa kees bi muy ñëw si man la moo toog kon mu dox sama kaw noonu ban dajente kon na gëm yàlla xam ne lambu la léegi tey buñ defee recours seen waaye jël victoire bi delloo ko loolu jóg recours lu tax ñu lay jóg recours bi man am naa ndam le man ñëw man barki sëñ Bamba am naa ndam bi rek a may arrangé woon léeg-léeg arrangé wu ma am naa ka daan naa ka yàlla suñu borom ànd naa ak man dëpp naa ka dippandi naa ka massage naa ko massage bu baax waaw foofu nag dama bëggoon a yor àlli rek korka si nga xam ne ali mais nee nañ damm nañ gaal gi. man gaal googu ku koy damm si lamb ji nekku fi ah jeex xamul tax
luñ la dee. gaal googu assurance la. ah bon. assurance bu ànd ak gaal googu lu koy toj ci làmb ji. ñëw ma si ñëw ma ne ma am si mais du yomb de. yow dem bi nga ñibbisee waa Thiaré luñ def dañoo si biir. waay yow xanaa gisoo internet bi gisoo YouTube bi. minu la yegg si fii. man banaat laa fi yegg si fii. kenn xaju fi ba poste Thiaré fi yëpp kenn xaju fi. daa fees de. del. d'accord ñu ñëw ci. waay ñun ñoo am ndam de. coow bi amoon ci biir lan moo ko waral. coow bi amoon si géew bi ñun kan moo ko waral yéen gis ngeen ko. léegi damay laaj li ko waral. non man kay gis ngeen ko man amul leen lu ma siy wax lan laa siy wax ndax yéen yéen a nga fa woon. léegi Sa Thiès bi muy dàq sa boy la moo tax nga bëgg. déet kooku doon sama boy la sama mag la. waaw ñoo bokk ndey ak baay. léegi bi mu koy dàqee laa. ba mu koy dàqi booy maanaam suuf bu mu tubboon si ay tànkam moom la waroon na yóbbu léegi mu ñëw di wax ak kii di ko saaga. kan. Sidi P sama coach bi sama mag bi saaga ka suti ko suuf si mu yoroon. kan moo saaga sa mag bi. non non Sidi P dégg may déglu sama coach maanaam Sa Thiès coach bi la saaga. Sa Thiès moo saaga sa coach. moo saaga coach bi léegi sama mag bi suuf soosu mu yoroon xëpp ko donc suuf soosu doon na pour mu xëpp ko suuf soosu ay tànkam noonu pour ñu yóbbu ko si ginnaaw loolu la woon mais ak fu mu toll moom noonu la mel léegi Sa Thiès daw uti ka ma daw dox seen diggante. léegi mu ne. ah Sa Thiès lu muy def. déedéet sama mag bi dawul pour Sa Thiès pour xam nga kan lay daw. pour tenir bañ ko sonal ndax nag bi ñuy dugg dañoo amoon problème ak moom dégg nga ma poñe Sa Thiès mu taxaw ma ba ma ko. poñe am lan moo fa mais moom laa lay expliqué mooy poñe bi rek. moom daa daw élire déglul noonu dafa waaye ban yàq combat Sa Thiès man bu Sa Thiès bu man li ma maanaam li ma def noonu maanaam man bu doonoon man Sa Thiès dóor na ma coup foofu dóor na coup sànni na coup mais coup bi àggul fii la daal yaa may dégg man maa doon bañ a yàqal làmb ji non non du moom mu yàqoon làmb ji ak zéro la yemale ndax jékkuñu non jékkuñu. yow gars yi ne dañ laa jàpp ci gàll. waay bàyyi ma waay jékkuñu. mais gars yi dañ ne jékku woo de. non non xaar leen ma yaa bëggoon yàq làmb ji. ndax kenn nga ko 3 fois. nee na yow yaa bëggoon yàq làmb. man fan lay tëlee sa waay 3 fois. fan yaa ngi gis. donc bi ngeen di tëlante quoi. fan la. mooy bi muy dàq waaw man dóoruma ko moom moo dóor. mais yow lii nga dugal. non non dugaluma te xoolaatal vidéo bu baax booy wax da ngay xool li ngay wax. Sa Thiès dafa daw ñëw ma freiné ak lii. bëmax ka mu dawaat ñëw ma bëmaxaat ka mu dawaat ñëw dugal droite ma bëmax ka bi ma ko bëmaxaatee nag la droite bi doog a dal fi sama épaule la dal seetaan na dal vidéo yi booy wax day xool lay wax noonu la demee. bon mais moom damay laajte non si non mais bu wax ne maa ko dóor épaule ndax loolu du laajte loolu du laajte de. non laajte naqariwuma dara man je suis comme ça da ngay wax réalité man dëgg bi laay wax man bu doonoon keneen man maa yàq lamb ji mais ñoom jekkuñu. yàlla mi ñu tim jekkuñu. léegi Paul ñu gis yéen ñaar Reug Reug ñu gis yéen ñaar seen préparation mystique saa Reug Reug déclaré arbitre na pare na. pare na bu yàgg. pare nga bu yàgg taxaw Sa Thiès nekk ci boppam. Sa Thiès pare Reug Reug dellu ci mukaayam moment boobu lan moo xewoon. non non ah gars yi loolu la ñu wax. non non tegtal la. tegtal la rek ak nit ki ñu lay tegtal la rek si làmb noonu lay demee noonu lay tegtal si làmb nga am looy def loolu la du leneen. non non wàccu man lekk sama jour ba waaye jour ba ma lekk sama dibi bu baax di wàccu wàccu ma le. kon làmb ja dibi nga lekk. waaye wàccu ma laa la wax xanaa déggoom lan laay wàccu. léegi man coow li seen diggante ak Balla Gaye parce que ñaari combat la mujjee woon nekk ci biir géew bi lan la. xam nga tey jii Balla Gaye grand frère bu ma joxoon cër la bu ma joxoon cër. léegi nag. mais cër bi tàgg na. bis ni ko tey ndax moo tax. lu waral lu ñaaw. sa jour làmb ja la cër bi tàgg. maa ngi ñëw de 1 waa CNG laay waxal ku am licence ko te dugg si géew bi. licence. yaa may dégg. de 1 loolu laay wax lu tax Balla Gaye dugg si enceinte bi. ba yor ay bagages ba bëgg ma kaa laalal. looloo nekkoon seen bopp. xaaral ma expliqué rek maa ngi ñëw tey jii ak nu mu mënti demee Balla Gaye billaay war naa sant lii bi nu mu tuddati
war naa sant buum bi ndax bàjjen bi ma yoroon bàjjen bu ma yoroon wallaahi lazim du caaxaan ci kawam laa jëmoon billaahi loolu jël sax wax ci vidéo bi gis nga ka bàjjen bi ma yoroon bi mu saaga bàjjen bi ma yoroon waaw man dina wax lu dul dëgg man lamb damaa jaral may fen yow yaa ko wax déglul rek non ba ma ko koy wax dama ne ko buy ma boobu xeexaguñu defuñu dara ñu toog ne le mun moom déglul rek déglul man tudduma ko taasuma ko you know sama yoon nekkul si moom di jëntiwuma ko ñu taxaw ne le man ak Cheikh ñoo taxaw ne le mu ne Cheikh Dioum Omar Kane Cheikh naka waaw maa naka gaynde gu màgget gi man maa ko wax loolu man lu ma wax dama naan lii laa wax dama koy delluwaat man du ma naa feex du ma fenkat ma naka gaynde gu màgget gi maa ko wax loolu mu ne ma jete recette bi bokku ma ne ko li ma la wax daa recette bi bokku xaw ma li muy wax noonu xaw ma jete recette bi bokku nangam ma ne ko yow li ma la wax daa aay non du cokkaas li ma ko wax loolu dara aayu si gaynde gu màgg waaw si na ko wa non du ma ko waxuma ko Omar Sakho dama koy Omar Sakho non waaw mais même la neex moo tax ma ne ko gaynde ndax ma màgget gaynde gu màgget gi laa koy ooyee ah lu si ne lu si ne ma ne ko gaynde gu ma ne je respecte beaucoup ma ne ko li ma wax nii lan moo si aay mu commencé nekk vidéo ma ne ko pourtant damay mbalak rek wallahi lazim mu commencé ma ne ko sëñ bi yow lu la neex defal ma dugg génn dem di lii mu yor benn nen lu tax Balla Gaye mu bàyyi Sa Thiès dox ba ñëw ba si ñun comme dox tuuti ba ñëw si digg bi bëgg ñëw si man image yëpp a ngi fi gars yi nañ koy gis. est-ce que nekkul non attends rek ak nu mu mënti demee gis nga mooy li may wax rek Balla Gaye foogoon naa ko maanaam dépassé na loolu wallahi laajim maanaam. rakkam mooy bëri. waaye. du yaa ngi sa mag bi dugg. sama mag du bëriwul. amul licence bëriwul. mais dina tama yëngu. non bëriwul mais Balla Gaye day bëre. warut a dugg si géew bi du yoon. c'est pas normal bu ma ko gaañoon tey du mujjee fenn du yoon te wallahi laajim dama doon ko gaañi beeg bi ma yoroon wallahi laajim dama doon ko dóor yi jëmi bi moo tël sama jëmi bi laa dajante ba booy bi di xëpp suuf maa ngi siif si kawam maa ngi siif si kawam di ko joxañ di ko joxañ nii mu may xool moom mu may wax ma koy wax mais lu ñu wax ma ak moom du xam na ma xam waaw lu ñu wax maanaam lu ñu wax ma ak moom waroon naa bañ a ñàkk sama diggante ak moom muy maanaam waxi dépassé ay saaga loolu amul benn sens sa ma rakkaati rakk nga taxaw ak moom di saakanteeg moom. kon loolu am na ci géew bi de. man du ma fenn yow man wallahi laasim billahi wallahi taal laa la giñal du ma fenn. démb nii xoolee de rek yéen ñëpp. mais dama ko naroon a gaañ ndax waroon na dugg si géew bi de un ngoog pourtant lamb ji xoolal ñoom Sadio ku yor ci mbukaam day dox ba ñëw ba si ñun sànni ñu dara daw dem te pourtant ñun duñ def loolu suñu yoon nekko si loolu bi man la ko bëggoon a këpp bi may dool di ñëw daay daw bay xam ne ma daw romb laalu ma. d'accord léegi. mais loolu yëpp mën naa bañ a lamb mën naa ñàkk si lamb ndax lamb foog ree la man si lu ma ko jàppee maa ngi ñëw rek foog ree la si li ma koy jàppee mais ku daanu rus. mais ñu bëri ne seq ngeen teraanga que daawoon nga dem kër Balla Gaye mu lay may xaalis. léegi nag loolu laay leeral. fils de Balla moo ko fils de Balla. mais ma ñëw non kan moo wax loolu. fils de Balla. fils de Balla waaw. non bu fekkee fils de Balla laa ko wax amul lenn lu ma siy tontu naka ndey mbili gi génn tontu. waaw mais amaana am na fu mu ko. non naka ndey mbili gi génn wax. yow mosoo dem kër Balla. mais yow Balla Gaye léegi li fils de Balla wax dëgg mooy fils de Balla nee na yow français nga sa kanam kenn du ko laal maanaam ku waaw jot la. fils de Balla moom amul lu ma koy wax ndax xam nga tax amoon lu ma koy wax waxul dof lay wax du ma ko déglu lijjantiwu ma ko xaw ma si moom lu bëri xaw ma ko sax isa dégg nga ma noonu laa mel quoi bu muy bëree moom bu muy bëree man bëreewu ma anyway amul problème lu mu wax rek jéggal naa ko ndax am la laa ko jàppee dof man sama jël bopp
lu mu mënta wax anyway amul problème dof laa ko jàpp waaw pare naa si moom waxtuma si loolu léegi yow guerre mystique bi nekkoon ci biir géew bi démb. kër Balla dañ ko kër Balla man lan la kër lekkoo ñàkk Balla mosoo lekk ñàkk Balla tontal loolu leer na. ah waxal rek comme que teg nañ ko ci temps bi yàlla may ma ñëw xam nga tey jii daa si yaay nopp xam nga tey jii li ngeen di wax nii dégg naa waaw dégg naa boo déggee maanaam dégg naa mooy li ngeen wax dégg naa tey jii uyu ma nag ñu wax dëgg bi tey jii gis nga sa Balla Gaye bu mu gàddaayee di wut wàllu laa la wax waaw man lay dégg ay waay man lay dégg man la woo ak seex bu mu gàddaayee laa la wax ak déglu attentivement mu ooñu bi ñu oowee sama yaay ngi ne le moom laa ko jox téléphone déglu ma bu baax sama yaay laa ko jox téléphone sama yaay ne ma bu fa dem ma ne ko non ma ne ko sama yaay li ma ko tontu laa lay tontu ma ne ko non oo nañu léegi yow nañu dem ñu xool lu moom lu ñuy doyee sama yaay ne moom bu fa lekk bu fa naan ma ne ko merci beaucoup loolu moom na sa xel dal man moom xam nga ma ànd ñu dem mu commencé wax naan instant yi nangam séeréer yi nii nangam patati patita nangam sinon day leer non day ñaaw day leer nañ man lu may non day leer nañ déglu leen ma yéen a ma laaj waaw loolu moonam bu àgguloon fii du ma ko wax ba koroog may dee ndax man borom sutura la man du ma xaw a suturee jàmbur sa dégg nga ma mu jàpp wax nangam patati patita ma jékki-jékki naka sa waay ñun ay mbër nañ bëri ndaw nañ boobu maa ngi bëri simple maa ngi si dëgg dëpp gi di bëri bu baax mu xam ne kii champion la mu xam ne kii day dem mu xam ne kii am na lu nekk si moom wala mu ne xam na ni kii am na ñu koy ñaanal ñu mën a ñaan xam nga mbëru mag day xam loolu léegi mu ñëw lu Balla Gaye fii lay gaare si almeeri kon xam na fi waaw noppi la ma ñëw otam bu ndaw bi buy ñëw otam bu ndaw bi lay jël otam bu ndaw bi lay jël mooy bu mel ni genre lii voilà bu ndaw bi lay indi fii man ma ñëw yéeg si kanam seex yéeg si ginnaaw benn xale bu jigéen ooga déglu rek non day leer man damay leeral nañ benn xale bu jigéen ooga mu ooga ne nga yow laay déglu mu nekk xëy maa ngi pare xaaral ma pare coupé ko ma ne ko mbër jël ko rek nga wax ak moom mu ne kii damay sonal ma ne ko ok mu commencé léegi ni ñuy def nangam peut être bi may bëreeg brise de mer si nañ yàqoo waaw déglul bi ñu yéegee si oto bi mu ne ñu instant bi yéen rek laa yaakaar ginnaaw yàlla instant bi nangam wan ñu photo boo xam ne dafa génn fii benn buum yaa may dégg ñun xolu yërmande nañ yor am nañ ñoo xam ne mën nañ kaa ñaanal ay séeréer nañ ñun lu ñu mënti am séeréer mooy suñu lépp est-ce que dégg nga man moom fu ma mënti àgg sama àdduna tey séeréer moo ma fa àggal ndax ginnaaw yàlla ñoom man amul ku may ñaanal ku dul ay séeréer dégg nga ma dem joytu fa ñu ñaanal ka ba yàlla suñu borom teggil ka li ka daloon yaa may dégg waaw ñu ngi lay dégg déglu ma bu baax li may bëgg wax ñu teggil ka li ka daloon xam nga lu mu leen def war la leen def lu mu fay def ndax ñooñu dañ ko fajoon rek mais li mu diggante ak moom defu ko kon am na wax yoo xam ne ñun dépassé nañ loolu mais dëgg bi moom laay leeral pour mu xam ne ni maanaam bi may dem fils de Balla bi may dem kër Balla Gaye lii moom ma yóbbu woon moom moo doon jooyte wàllu noonu la demee jéena voilà leeral naa loolu fils de Balla. Sa Thiès nee na da lay encouragé. Sa Thiès ma lay encouragé ay waay moo tax ma la borom gémmiñ guy nàcc di wax jàmm. mu ne bi muy bëree brise de mer la digganteem ak Balla Gaye yàqu. lan moo indi yàqu bi. non foofu moom du ma fa àgg waaw bu génnee wax dinaa fa àgg. au point waaw ma leeral nañ.
day la am. waaw léegi. léegi nee na yow da lay encouragé boo amaatee beneen combat yal na la yàlla may. moom kay laay encouragé Sa Thiès moom na gëm billaay na gëm yàlla ne xam ne ndam lii ku am dëj doo dem ngénte. ndam lii ak moo leer nañ. Sa Thiès ne ko ku am dëj doo dem ngénte. non du dem ngénte sax mais ak nu mu mën di demee mooy maanaam na gëm yàlla. na gëm yàlla rek xam ne ndam lii te kàttanu suñu borom maa koy muurloo na gëm yàlla. mais ñoom nee nañ gaal gi damm nañ ko Karim. waaye ban gaal wax naa la gaal googu ba tey dañ koy seetlu. xanaa déggoo ma la gaal googu nee naa la assurance. assurance la bu ànd ak dal loolu tey rek bi ma dajeeg paa bi loolu la ma mu ne ma dootaat naa ko ñaari buum kaabal yi 4 la woon léegi def na ko 6 kaabal pour mu gën a dëgër. ah bon waaw kon fan nga jëmaat. Ndiasse fan nga koy seet ba tey wala da ngay génn. Ndiasse non mu ngi géejewaay ba léegi ba tey. ba tey mu ngi géejewaay. ma laajaat leen xam naa ne xëy na sonal naa ko trop. waaw. ma ne bu ñu xëyee suba comme suba la mardi yaakaar naa ci loolu recours bi di génn bu ñu xëyee suba ñu gis ne CNG dafa jox Sa Thiès victoire. loolu wax nañ ko lay def. aywa man kat foo ne. moom léegi lan mooy réaction am bu ñu joxee Sa Thiès victoire. waaye xanaa déggoo ma wax nañ ko ba pare sànq nee naa la man am naa ndam xanaa déggoo ma man am naa ndam bu yàgg. léegi bu nekkee comme ni Guédiawaye ngay des ñaar a fa des muy Lac de Guiers 2 ak Balla Gaye. mu ne ñaar bu nekkee Guédiawaye ngay des ñaar a fa des muy Lac de Guiers ak Balla Gaye 2. kan Lac de Guiers ak waaye Balla Gaye génn gu màggit googu jox ma koy doyee ah non soxla ma Balla Gaye mu yor licence mu yor licence. non soxla ma Balla Gaye am naa droit non mais ñu soxla ma Balla Gaye Balla Gaye instant bi boo ko daanee da naan màgget nga daan. waaw ñu waxante dëgg. yaa may dégg non man waxuma la dëgër. la dëgër champion la. non déglu gaal gi mu nga fa sere. kon kay ñaar waaye déglu non non déglu rek gaal gi mu ngi foofu sere xëy na nag mën naa doxantu tuuti dugub parcelle seere foofu tuuti waaw di ñaan nag sunu grand Modou mu may ñu chance Modou loolu nañu may waaw nañu may chance ndax nee na du bëre rek benn mag xale lay bëre ndax nañu may chance dañ koy ñaan rek bu ñu mënee may bu ñu mënta may tamit anyway amul problème mu ne waaye man yow damaa doon yow man may doon international nga naan ma ay ascenseur laa jël man may doxantoo ay lu laaj la si waaye man fu ma dem avion laay jël. le fait que ngay jaxase lamb bëre dóor ak MMA est-ce que loolu du la perturber le fait que ngay changer poids si 2 mois 3 mois. non mënuma perturber ndax xale laa